bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk yi dama bëgg a def taxaw seetlu ci Sénégal. dama dem Sénégal fan yi ma am ay jàngat yu ma ci def jàngat ci côté situation bi ma jëm ko indi ci côté pas-pas bi nga xamante ni moom la ñuy dund. dama dem Sénégal gis fekk benn dëkk bu metti dëkk bu tar dara yomb lépp cher tombé grève bu oto yi nit ñi di daw va et vient dàqante ak oto yi fii gauche droite. léegi ma def taxaw seetlu di pourtant dëkk bii nii ñu ëpp ci Sénégal la ñoo gëm ni ña fa tëdd la leen yàlla may ko kenn. Sénégal am nañ fa koo xam ni moo randal géej gi am nañ fa koo xam ni nee nañ mooy borom na am mu am bu ne amal rek day am. am nañ fa koo xam ni nee nañ yàlla xaaj na nguuram jox ko te nee nañ kooku tamit yàlla lu muy def da koy tàggu mooy sëriñ ba nekk ca Bawol. léegi dama taxaw ma ne waaw dëkk boo xam ne am nañ ñii ci ñoom lu ñu gëm te yaakaar naa lu ñu gëm noonu lu dëggu la ci ñoom. koo xam ne day randal géej koo xam ne mooy borom amal mu am danaan amal rek mu am. koo xam ne nee nañu yàlla xaaj na nguuram jox ko koo xam ne nee nañu yàlla balaa muy def dara da koy tàggu. ñooñu nekk Sénégal mais ñooñu adduna bi ñooñu Sénégal rek ñoo ko am loolu doo ko fekk feneen fu dul Sénégal. ñu mel nii naka la ñuy nekkee Sénégal ba noppi Sénégal metti dund gu cher ba pare pauvre dara doxul dara foo laal dara doxul. waxuma ak moom waxuma ak politiciens yi quoi parce que politiciens yi xam nañ seen i bilan ak nu ñuy doxalee ñoom moom bon muy noonu yàlla na yàlla jubal. mais léegi ñii nga xamante ni yéen ñii nekk foofu noonu tëdd ci suuf si ñii ngeen a ñëw ñu ngi Sénégal am capacité yii xaaj nguur yàlla xaaj nguur jox la ko boo ne amal mu am. koo xam ne moom dem na bay randal géej waaye yéen a ngi am lii Sénégal bu pare seen dëkk metti ngeen pauvre dund gi cher. est-ce que doo leen xoolaat seen bopp ngeen delluwaat ngeen xam ni dañ leen di nax te yéen it da ngeen di nax seen bopp. wallahu alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina